Mbàkke Xelkom mi nga xam ne mooy fii ndawal sëriñ Abibu ak mbooleem kuréel bi nga xam ne ñoo ànd rek ci Touba ca kanam kon waaw moom mii nag sëriñ Baara nee na sëriñ Baara Xelkom mii dante la ci Touba ca kanam maanaam ab taxawaayam da cay rafet lool mu fés ci lool te ràññi ko ci. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di ñaan Cheikh Ahmadou Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ak mbooleem njabootu lislaam gépp di nuyu ci kàddu Touba ca kanam ci kilifa ga Sëriñ Habibu ak mbooleem ñi mu ko àndal ñëpp di nuyu mbooleem waa Saam gépp ci njiitul Sëriñ Cheikh Tedd Mbàkke xalifa Sëriñ Bara Xurija ak mbooleem njaboot gi ak mbooleem mbokki taalibe yëpp waaye di jël nuyoo boobu yi di ko teg ci loxol Sëriñ Bara Mbàkke mii ak mbooleem ñi fi teew ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yor liggéey Touba ca kanam bi muy góor ñi muy jigéen ñi di leen siyaare bu baax a baax. xam naa kàddu yi cant nag lay doon te kàddu yi gàttu gàtt lay doon. Sëriñ Baara Sëriñ Abib mi ngi leen nuyu bu baax di sàkku yi ngeen nuyu ko Sëriñ Cheikh ak mbooleem njaboot gi waaye ak mbooleem mbokki taalibe bi yëpp mooy yabal tamit ñu teewal ko fi amoon na yéene it ñëw teewe ci jotaay bi waaye tey jii dafa tombeek màggalu Daaru Rahmaan mu fekk ko fa moo tax mu am ngantu ñëw mu yebal ñu teew ko fi waaye daal li muy wax mooy mi ngi yëkkati ak cantam ak ngërëmam di ko jëme ci yéen ndax liggéey bii mu woote woon muy liggéeyu Touba ca kanam bi ngir fas yéenee mot li Sëñ Touba ay yéenam ci dëkk bi dafa am nu mu ko wootee woon dafa waxoon ne ko ma bokkal pas-pas koo xam ne li mu yëg Sëñ Touba yaa ngi ko yëg kaa ñu ànd liggéeyal Sëñ Touba waaye woote boobee kat ba mu ko defee yéen waa Saam gi wuy si ngeen ko xamal ngeen ko ñun ak yow ñoo bokk pas-pas te ba ngeen ko wuysee ba léegi kat at mu nekk wuy si gi day gën a jëm kanam kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal di seereel sëriñ Cheikh ñi nga xam ne ñooy jëru ñi nekk fii yor liggéey bi muy sëriñ Saam sëriñ Abdou Lahad ak mbooleem soxna yi liggéey bii nga leen nekk ñu leen koy taxawul kat doxee leen si pëstéef ak pas-pas ba tax fu ngeen dox ci biir Touba gis fa jëfi Touba ca kanam na leen wóor na jëfi waa Saam ma ngi si biir kon cant googu la sëriñ bi waxoon na la ñoo ko sant lii ngeen xam ne Touba ca kanam jëf na ko fi bi mu ko fiy jëf fekkoon na ngeen nekk ay njàmbaar ci liggéey bi bu robinet yi xellee du ngeen ruusa naan si ndox mi ndax kat bi nu wootee wuy si ngeen te yéen a ngi yëkkati si àll si dugal lamp yi su leeree du ngeen ruusa romb si lamp yi muy leer ndax lamp bu leer la seenu ñaar téeméer ma ngi si biir kon jëf jooju yàlla ñu ko Sëñ Touba nangul te làqal leen ko yàq yëgut sëriñ bi nag nee na am na yéenay ñu tabax fi barabu fajukaay ba barab bi am na fi yàlla dogal na it ci benn fan rajo bi dikk na fi ngir barkeelu si bis bi jënn bis waaye xañ na lu yàggut dara danañ fi woote bu yaatu boo xam ne dañuy jëmmal poste de santé boobu ngir ñu def tegu xeer ngir ñu mën a tàmbalee liggéey bi loola it ba tey seen jëf rekk la kon nag nee na ngeen ñaan liggéey boobu ñu tàmbali ko tam yegg ak jàmm ak salaam tam bu yeggee yi tamit ñu xam ne seenu liggéey la yéen a ko war a sàmmal seen bopp yéen a ko war a saytu kon loolu mu ngi leen koy xamal di ko xamal soxna yi di wax na poste de santé bi yàggutu dara insha Allah rabbi dana dikk tàmbali liggéey bi te fas yéene bu noppee mu nekk poste de santé boo xam ne dana jariñ askan wi ñëpp ndax fii kat milieu la boo xam ne ku fi def wax poste de santé da nga dimbale gox yu bëree bëri kon ñu xamee ko noonu di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñun ñi nga xam tamit ñooy ay ndawam di ñëw ci yéen waxtu bu nekk ñu ngi leen di sant bu baax a baax rawat na Sëñ Baara mi ndax fu ñu ko fekk moom danañu soññ danañu ñaax danañu wax loo xam ne bu ñu jógee daan takkaat suñu loxo gën a góorgóorluwaat kon nag sëriñ bi yàlla na suñu borom gën a dëgëral baax a baax Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Saam ak mbooleem soxna yi ñoom it jàmbaar la ñu yoo xam ne fu leen liggéey bu soxlaa la ñu ñëw ñoom it kon ñu ngi leen sant li waroon nekk kàddu yi Touba ca kanam mooy kàddu yi Sëñ Gana doon yëkkati kon ñun dañ doon yëkkati kàddu cant la ci turu sëriñ bi xam ne daal bégg na ci yéen rafet na ci yéen taxawaay te mbooleem pénc yëpp suñu maasé woon def ni ñii ngeen di def léegi day liggéey bi
fi ñu bëgg mu yegg fa insha Allah rabbi kon nag doxin wi ngeen dox yàlla leen si kilifa yëpp maasoroy ba tax liggéey bi fan bëgg mu yegg fa mën faa yegg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh